li ma xam ci TER bi mooy TER bi moom tuuti nag waaye ñaan yàlla mu yokk baax na fi na yokk na dem ba àgg Tamba yal na ko yàlla def noonu waaw loolu rek la xaalis bi xaalis Sénégal la bu dee xaalis Sénégal ñoo ngi ko def ci yoon bi comme ñoo ngi ko fi def nag nañ ñaan yàlla mu yokk man loolu laa ci xam lu ne lu baax développement la. sant yàlla rek ñu ñaan yàlla dina gërëwaat yeneen ak yeneen ak yeneen parce que àddina dafa am nu mu tëddee. maanaam dama lay jox benn exemple boo xam ne rek parce que bu njëkk bi njaa dem Màkka amul woon TER amul woon avion dañ njaa dox di dem ñu dem ba jamono soppeeku et fas am nit ñi di demee fas ñi am doole ñu dem ba jamono soppeeku bato yi am di dem Màkka ñu dem ba jamono soppeeku avion yi di am boobu ñun Sénégal ñu nekk dëkk boo xam ne en voie de développement sous-développement boo nekkee sous-développement nag da ngay ñaan yàlla développé. C'est un bon projet mais c'est budgétivore quoi. C'est pas à la disposition de tout le monde hein. C'est cher 1500 de Dakar à Diamniadio c'est pas fait pour tout le monde. Avec ça bon avec la vie chère au Sénégal rien n'est simple. Certes c'est pour l'avenir mais à qui en profite exactement? Pas nous hein, près de demain c'est nos enfants. C'est ça le problème quoi. Dakar c'est pas le Sénégal. Il y a d'autres projets à créer. hôpital yu mag yaa ngi fi yeneen yaa ngi fi goudron yaa ngi yokku waaw vraiment président moom bu fekkee ni moom ni mu di continuer ni mu ngi ko continuer mu ngi liggéey mu ngi liggéey état nag état la moo xam état la secret état la mais liñ gis moom mu ngi liggéey mu ngi investir waaw kontaan nañ ci moom wax dëgg yàlla. que tollu la rek parce que àddina boo xoolee bi ñu commencé sous développement depuis 1960. ay réalisation ngi am bon gouvernement bu ne nag ak looy tombanteel bon mais comme continuité la am na yoo xam ne fondation la woon ñi si des nag dañuy ñëw rek continuer élévation yi. Les plus grandes réalisations ça fait partie de lui. Il en tenu il en a fait mais à quel prix? C'est tellement cher c'est ça le problème. C'est la cherté du projet qu'on en parle mais pas pour le TER. Le TER c'est bien beau toute personne aspire au développement waaw le développement c'est bien mais à quel prix. togg la da doon togg rek mu ngi ci li borom mu bañ cee nekk mais comme mu ngi ci woon ba agsi fii kay macha allah.